justice pour Talla. Queremos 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 justice pour Talla. mbokk yi ñu ngi fi nga xam ne mooy sécurité publique tey nag manifestation yi boo gisee ñu organisé c'était juste pour déplorer ñi nga xam ne dañ koy dund fii ci Brésil particulièrement São Paulo dund gu metti leen fii dund te amuñu kenn koo xam ne taxawu nañ te tey jii suñu frère Talla Mbaye ay policiers dugg këram sans mandat d'arrêt sans dara laaj ca porteur bi kii nekk ci buntu bi laaj ko fan la Sénégalais yi def mu wax leen appartement sénégalais policiers yi bu ñu naroon lu jóg ascenseur bi la ñuy jël lévador bi mais escalier yi lañ jël pour bañ caméra yi filmer leen caméra très bi parce que fii immeuble yëpp day am caméra ñu yëg ci kaw ray ko ba noppi daal di koy sànni te dafa xaru moo tëb ñu leen di xamal ne loolu du dëgg c'est pas vrai amul ndax Mourtala nit bu conscient la am na jabar am ñaari doom am responsabilité am 38 ans te même buñ ko fekkee lu ñuy tere sax lenn rek lañ mën ci moom moo yóbbu ko kaso kon kooku di jóg 7e étage di ko tëb ñoom ñoo ko rey sànni ko foofu ba léegi nii ñuy wax ak yow du benn autorité Sénégal du ministre du député du kenn ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di nam-nami ci affaire mooy suñu conseil local yi nekk fi rek mooy Grand Babacar ak Samba Dia ambassadeur baa ngi fii Brasilia tëdd jàpp njàmbaram di tëdd ci ay kilimam ñi rey doomu sénégalais yi duñ ci yëy duñ ci yàpp léegi nag nguur gu bees gi nga xam ne yàlla dogal nañ li leen di ñaan mooy ambassadeur bii nekk nañ ñu ko fi jëlee ndax amaluñu benn njariñ ñu toll ni sa doomu réew ñu ray ko nga tëdd fële di naan sa café defoo benn message woowoo xaritam yi ko gën a jege woowoo benn mbokkam dafa ñaaw ci koo xam ne xale la ñëwoon di wut si yaayam yaakaar ko muy benn doom kese ci yaayam ñu rayal ko yaayam ni ñu nar a jël kees dugal ko ci te après brésilien bu ñu rayee Sénégal li ñuy wax du mujj fenn leneen li ñuy déploré mooy policier bi nga xam ne ray na ko moom wax na ne ay souhaim mooy mu fexe ba rey benn Sénégal wala mu fexe ba benn Sénégalais ñibbi te pourtant gars yi defuñu ko dara ci jàmm lañ nekk policier boobu bu xamoon ne ñu am nañ état buy wuyoo ni mu doon loolu du ko xalaat mais xam nañ buñ ñu rayee du mujj fenn léegi nag ñun dañoo sonn plan d'action bii ñu def tey dañ koy répété waat fii semaine bii di ñëw bu ñu amul lu ñu gën a tant que justice fait pour Talla Mbaye duñ ko bàyyi rey nañ Fallou Ndak mu jul fenn rey nañ Pape Modou Ndiol mu jul fenn yaa ngi ko baraan rey nañ Talla Mbaye barki démb gannaaw suba mën nañoo rey Bamba Der parce que xam nañ ne comme ay kaña lañ ñu jàppee dañu rey li ñu bëgg nag mooy président Bassirou Diomaye Faye buy décréter ambassadeur boo xam ne dafa war a ñëw fii Brésil nañu déclarer que ñi nga xam ne nekk nañ ay grand professeurs yu jàng yu kale ngi fi yoo xam ne ci suñ biir lañ nekk xam nañ suñuy métti dañu ko faat mais bu ñu ni benn endemi boo xam ne xamul la xew fii ci dëkk bi sampal ñu ko du fi ñëw du ñu lijjanti ambassadeur bi ñu ko fi sampee jamonoy Macky Sall ba léegi benn yoon la fi mës a ñëw te visite courtoisie la fi def matu sax 1 heure de temps mu dem ñibbi mais acte bi am acte bi ni mu ñaawee mu waroon a génn wax ci mu ne mu toog fële ñi nga xam ne nag ñooy suñuy consul nekk ci dëkk bi ñu leen di sant di leen gërëm ku mel ni Grand Babacar ak Samba Dia affaire bi mu amee keroog ba 3 heures du matin nalaw mi ngi ci police bi di ko dox te loolu du rôlam moom président association la rek ak di jàppale ki nga xam ne mooy consul kon lii fi xew tey ñu ngi koy ñaawlu plan d'action tey bi loolu la bu ñu amul retour incha allahu taala dinañ yëngalaat ba kii nii lii moom du neen parce que ray yi dafa jot dañoo bëgg ray yi arrêté jërëjëf. képp ku ñu fi tooñ bépp sénégalais bu policier def loo xam ne jaaduwul attends bépp policier bépp doomu aadama boo xam ne policier daf la def loo xam ne jaaduwul ñëwal ba fii soo ñëwee ba fii nga taxaw ci balcon bi nga laajte colonel Maourou soo laajtee colonel Maourou gars yi dañ nga ko présenté nga wax li la policier bi def nee na bépp filmage bu ñoom brasse ak boinage nañ ko jox avocat bi mu indi ko fii policier moom day bàyyi moom nee na policier moom dina ko def moom li loi sant moom dina def loolu quoi loolu ñu wax te nee na bu ñu paree fii ñun ñëpp ñu tas bu ñu defaat ci mbedd bi parce que moo gën quoi ñu bañ a defaat manifestation parce que li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko comprendre nee na nag après képp nag ku mu tooñ nee na jëru ngay xeex benn policier lu la policier def filmeel jëru ngay ànd ak avocat sax ñëwal ba fii nga indi vidéo bi jox ko moom il va régler ça comprendre règle yi mi ngi si loolu yooyu procès la quoi du nekk loo xam tey lañ koy lijjën mais policier moom day bàyyi. ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekkuñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen.